asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk yi déglu noo ngi fii ci kanam Serigne Bassirou Anta Niang xalifa borom Daaru Muxti muy Serigne Bassirou Anta Niang imam di xalifa Cheikh Ibrahima Faty Mbacké alxames ñaar fukki fan ak benn ci weeru janvier 2021 mu bëgg a yëkkati kaddu gannaaw bi nga xamee ne toog na toogaayu borom Daaru Muxti wuutu magam yu baax yi mu yëkkati kaddu yoo xam ne nag sant mboolem koo xam ne ñëwoon nga ci bis bi waaye ak bis yi ko jiitu yëpp di sant kilifa yi di sant njabootu borom daaru di sant taalibe yi di sant mboolem tarix yi nga xam ne nekk ci biir Sénégal ak mboolem koo xam ne ñëwoon nga ci bis bi wala nga jàppan ci rek mu yëkkati kàddu yooyu noppi nag yëkkati kàddu yoo xam ne day jëm ci dëkk bi xanaa dañuy bokk déglu Serigne Bassirou Anta Niang imam xalifa borom Daaru Muxti alxames ñaar fukki fan ak benn ci weeru janvier 2021 bisimilah Serigne bi. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina muhammad wa ala alihi wa sallam wa ala mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi leen di siyaare ñëpp ñu ngi fii ci kanam Serigne Bassirou Anta Niang di xalifa borom Daaru Muxti toog ab jataayam itam di jëwriñam ñaan mu yàgg lool te ànd ak wér moom ay kàddu yoo xam ne nag da koo bëgg a yëkkati xam naa kàddu yi sax dafay jëm ci kàddu yi cant rek mbokk yi nga xam ne ñoom la bokkal borom daaru ak bokki taalibe yi ak tuuti lu mu bëgg a leeralaale tuuti ci li nga xam ne noonu la xëy na dëkk bi doon doxe bu ko defee ñu jox Serigne Bassirou rek mu sànni ci ay kàddu bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. yéen bokki jullit yi man Bassirou Mbacké maa ngi leen di nuyu di bëgg a waxtaan ak yéen ñu waxtaan wi it weesuwul cant ndax ba fi sunu kilifa gi demee ba fi mu ne kenn noppaluwut ku ne yaa ngi kër yi di sonn guddi ak bëccëg te loolu lépp bëgg borom daal rek moo tax war na bu amee ba yegg si fii nag war nañ leen ci sant bu baax a baax a baax a baax di jiital ci cant gi di say mun taxa mi nga xam ne taxaw na ko taxaw bu rafet lool di feddali sunu taalibe ci moom bu baax a baax a baax ak waa daaru ñëpp di ko xamal ne noo ngi ci loxoom noo ngi ñaanit mu yàlla yàggal ko fi te wéral ko te gën ko daaral bu baax a baax ba li yéene ci Sëriñ Tuubaa lépp moo mën ko fu mu toll noo ngi ñaan loolu naa git nag yàlla def na wax dëgg yàlla boo gisee mu yéex bëggoon noo waxtaan ak njaboot gi yëpp rek loolu moo tax waxtaan nañ ñi war a waxtaan ak ñëpp ay doomam naay ak ay sëtam ñëpp waxtaan nañu ñoom ba loolu neex leen lool loolu nag moom war nañ leen ko jottali liñ leen di jottali it mooy xam ne baatub Daaru Muxti daal na ko sëñ Abdou joxe woon sëñ Bassirou Abdou Khoudous mu yor ko ba jóge fi Baye Cheikh Khady moom it ñu jox ko mu yor ko ba jóge fi sëñ Abbas yor ko mu ba jóge fi noonu rek moo fi dox ba tax na jox nañ ko ci xol bu sedd noo ngi ñaan yàlla dimbali ko nag ba mën a dem demin war a rafet te dara bañ koo gàllankoor te lépp loo xam ne lii yéene na ko fi ci lu rafet li nga xam ne mooy doxal dëkk bi yàlla may ko mu yomb ko lool taamee ko dam ko bëgge ginnaaw loolu nag noo ngi leen di xamal ne mbir yi nam doxe woon sax xelam doy nanu te liñ ci war a dolli dana ko dolli waaye nag amut leen loo xam ne li luñ ci war a sa xalaat la xanaa dayral ñi fi newoon rek ki fi newoon rek muy Serigne Cheikh Astou Faye ci chef du village gi bi yoroon moom mi ngi ci loxoom jox nañ ko na ci góorgóorlu bu baax ba lim ci bëgg lépp noo am ko ci waaw ndax mbir yi nag gàtt na lool sax
waaye daanaka dafa jarul guddal moo tax ndax moom buñ tuddee sëñ Muntaxa rek tudd njabootu borom daaru ay sëtam ak i doomam loolu dafay daal di doy sëkk waaye nit bu sonnee yow te xam ne daanaka lu mat ñaar fukki fan a ngi nii ñuy kër yi bu loolu wéyee war nga leen a woo sant leen te xamal leen ne suñu xol sedd na fas nañ yéen it lu ñuy def ànd ko yéen ngeen yëg ko ñu yëg ko ba jubóo ci loolu mooy suñu bëgg-bëgg. asalaamaaleykum. noonu mu ko waxee rek xëy na du su ko saraa di su ko yokk li mu bëgg na xam ne daal mooy sant na mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ànd nag moom ci bis bi mu xewee kilifaam googu génn àdduna doon kilifaam ci wàll yëpp nee na sant na mboolem kilifa yi nga xam ne ànd nañoo moom ca loola tàmbalee sëriñ Muntaxa sëriñ Xaalit ak mboolem njabootu borom daaru gépp bi loolu xewee itam gis na mbokki taalibe yi niñ ci taxawee gis na seex si niñ ci taxawee moom nag yàlla da koo bindee mépp mbir mu muy dugg day diisoo loolu alxuraan di wax wa shaawirhum fil amri yàlla dafa dogal day mbiram moo tax itam la doon yéeneem ca njëlbeen rek mu xamle ne li fi nekkankat du ci soppi dara waaye dafa bëggoon nag balaa cee yëkkati kàddoom waxtaan ceeg ñi bokkal borom daaru ba yàlla dogal na fenn fu nekk am na fi ñoo xam ne ndaw dem na fa wax leen li mu bëgg ñenn ñi mën a jot téléphone itam jot nañ leen téléphone wax bi daanaka génnul cant ak wane ne la cay baat ba ni ko sëñ Basiiru yore woon moo ne lañu ko bàyyee mu fas ci yéene liggéey la ca village ba na ko sëñ Seex yore woon muy sëñ Seex Asu Fay noonu la ko bàyyi mu fas ci yéene liggéey bu ko defee kenn ku nekk ci ñoom nag la nga weesu sëriñ bi rafetlu na ko mi ngi lay ñaanal li ñuy jëm itam nu mu gën a rafet rek ànd ko ak njaboot gi kàddu yooyu la sëriñ bi waxoon ne ñu ngi leen koy jottali salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi kon kàddu yi ngeen doon dégg moo jóge ci Serigne Bassirou Mbacke imam moom borom daaru di xalifa général de Daaru Muxti muy Serigne Bassirou Anta Niang imam xalifa borom Daaru Muxti alxames ñaar fan ak benn mu yëkkati kàddu yoo xam ne sant mboolem ku ñëwoon ci bis yi waaye sant ñëpp waaye yëkkati waat nag li nga xam ne moom mooy kaddu gi ñu joxoon Serigne Bassirou Mbacke moom sëñ Abdul Xudoos Mbacke muy kaddu porte-parole njabootu borom daaru mu yëkkatiwaat ko tegaat ko ci loxob Serigne Bassirou Mbacke moom sëñ Abdul Xudoos Mbacke ni nga xam ne ni la ko magam yi jiitu defee waaye yëkkatiwaat dëkk bi teg ko ci loxob Serigne Cheikh Astou Faye Mbacke xalifa Serigne Mouhamadul Habib Mbacke yëkkatiwaat dëkk bi ni nga ko xam ne ni la ko ay magam defee yeesalaat ko kon loolu moom mooy kaddu yi ngeen doon dégg mu jóge ci Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdul Xudoos Mbacke alxames ñaar fukki ak benn ginnaaw bi mu noppee nag la joxaat Serigne Moustapha Ndiaye mu tegaat ci kaddu yu rafet maanaam am xelam doy ko noonu mu ko waxee ba tax mu yëkkatiwaat kaddu yi joxaat Serigne Moustapha Ndiaye mu tëjal ko kon daal lii moom mooy liñ jëloon tey fii ci alxames ñaar fukki ak benn ci weeru janvier 2021 ci kër Serigne Bassirou Mbacke moom sëñ borom Daaru Muxti di xalifa général de Daaru Muxti di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw bi kon kaddu yi bi mu daanoo Serigne Bassirou Mbacke moom sëñ Abdou Xudoos ñu dem moom itam këram fekk ko fa mu déglu waxtaan wi yëkkatiwaat nag kàddu yi moom it di déclaration bi mu njëkk a def gannaaw bi ñu ko yeesee la joxaat ko li nga xam ne moom mooy porte parole njabootu borom Daaru Muxti kon kàddu yi la si Serigne Bassirou Mbacke moom sëñ Abdul Xudoos Mbacke teg alxames ñaar fukki fan ak benn ci weeru janvier 2021 kon ñu bokk déglu Serigne Bassirou Mbacke moom sëñ Abdul Xudoos Mbacke porte parole. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyu mbokk yëpp mboolem ñi ñu bokkal borom Daaru Muxti di sant yàlla sunu boroom ci lii nga xam ne may na nu tal ak fekke di yëkkati sunu kaddu ci ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ Bassirou mi nga xam ne tey su tey moo di borom Daaru Muxti sëriñ Bassirou Anta di xalifatu Cheikh Ibrahim borom Daaru Muxti yëkkati kàddoom jëmale ko ci sunu jëmm yu tuuti yile yu xeebu yile ñu fas yéene yëkkati kàddu yi sëriñ Moustapha sëriñ Abbas
ak journaliste bi ngeen àndal sëriñ Soxay bu Jóob kaddu yi nga xam ne dégtal ngeen ma ko mu bàyyi ko ci sëriñ bi li ma ci njëkk a tontu rek moo di samaan wa taatan ni nga xam ne ni la ko bëgge fas nañ ko yéene jëfe noone mu ko limee tàmbalee ko ci sëriñ Abdou Khoudous moom ci boppam moom sëriñ Bachirou fas nañ yéene lu ñu defoon ca sëriñ Abdou Khoudous ba agsi ci moom tey luñ ca mën a yokk dañ ko ca yokk te gëm nañ ne sunu borom dinañu ca dimbale ndax pas-pas ak yéene ji moom mi ngi fi te it leneen dolliku na ca mooy yéen ñi ànd ak njabootu biir kër gi am nañ yaakaar ju toll ne lépp luñ ci taxaw rek buñ ko àndee wëlbatiku xool ñi ni bokkul borom Daaru Muxti nii mu ko defee ci kër yëpp kenn ku ci nekk la mu man ñu ànd ko yaakaar naa ne yàlla dinañu dimbali ba ngërëmam li ñuy wut danañ ko am te lépp dana feeñ ci njabootu borom daaru ak dëkku borom Daaru Muxti bi di Daaru Muxti ci boppam di seeral ñëpp ne lii mu yëkkati ci ay kàddu jëme ci noonu parce que nañ ko yéenee jafe te ab tàmbali rek la ab tàmbali la ci nun waaye ab tàmbali la ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu war a liggéey ànd koog moom ndax su ma tudd Serigne Cheikh Astou Faye loolu ab tàmbali la waaye liggéey yi nga xam ne mi ngi ci dëkk bi nekk ci njaboot gi bu soobee yàlla lu ci war a dolli ko waat danañ ko yëkkati ci aw turam ba ñëpp dégg ko kenn ku ne fa nga war a féete ak la nga war a def ci ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal borom Daaru Muxti ak ñi nga xam ne ñooy seexi borom Daaru Muxti yi lépp lu fu ci waay war a féete ak lu ci waay war a def incha allah buñ ko saytoo ba seet ko kenn ku ci nekk danañ la wax wala ñu yëgle ne nii la ñuy doxalee nii la ñuy doxalee moo xam bu dara xewee la moo xam bu dara xewut moo xam màggalug daaru la moo xam du màggalug daaru lépp rek loo xam ne day tax sëriñ bi gërëm nu sëriñ bi la mu séentu woon ci noonu dara bañ caa manqué bu soobee yàlla loola moom képp ku war a mën a àndal def ko dinañ ànd ak yow def loole kon nag lii ab tàmbali la ci liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi yëkkati jëme ko ci borom Daaru Muxti ak ñooñ borom Daaru Muxti ak Daaru Muxti ci boppam ba tax na buñ teyloo tuuti rek te déglu dinañ gis ne am na yeneeni taxawaay yoo xam ne bu soobee yàlla sëriñ bi dana ko yëkkati te su boobaa danaa leen ko jottali nañ ko war a jottalee ànd ko ñi ñu ko war a àndal te su boobaa itam nañu xam ne kenn ku nekk nag ak la nga xam ne moom la yàlla dencal ndax li mu war a taxawee ci dëkk bi ak yeneen yëpp lu ci nekk du ma ne tey lay doon du ma ne suba lay doon waaye fenn fu ci ne lam ca war a taxawee dana ko wane ba ñëpp dégg ko dana ko wax ba ñëpp dégg ko dana ko wane ba ñëpp gis ko loolu mooy li nga xam ne daal sëriñ bi waroon naa ko dolli ci kàddu yi sëriñ bi ginnaaw bi nga xamee ne ñoo ngi feddali suñuy ñaan ci sëriñ Abbas mi nga xam ne moo ko jiitu ak ña ko jiitu woon te muy loo xam ne lii mu wax de jàngale na lu bari ndax ñi nga xam ne gëmuñu yàlla sax bu ñu amee mbokk mu gaañu loolu ñu tuddee cinéma sax duutuñu ca dem dinañ ko may ab diir boo xam ne duñ dem sax cinéma ñoo xam ne gëmuñu yàlla sax kon ñaar fukki fan ak benn yi nga xam ne wala ñaar fukki fan ak ñaar yi tey ci demuk sëñ Abbas gi mu door a yëkkati kàddoom te lii mu nuy wax ni ca bis ba ci boppam lañu ko waxoon waaye lépp nag dafa tegu ci xam-xam moo tax mu doxale ko noonu kon noo ngi ñaan sëñ Abbas moom itam yàlla dolli ko ay xéewal te boole kook mboolem ñi nga xam ne ñoom la nekkal ca barab boobee njabootam gi itam ma feddali leen ci seddali sëriñ bi ne ñoom itam sant naa leen ci ànd bi ñu àndoon ak ñoom ci liggéeyu sëriñ bi te xam ne liggéey bii ñu sumbaatee itam ñun ñëpp ko bokk ndax liggéey borom Daaru Muxti la moo xam kër sëriñ Abdou Khoudous la moo xam kër sëriñ Cheikh Khady la moo xam sëriñ Abbas la waaye dañu mën a wax rek ne lépp luy njabootu borom daaru rek ci njiitu kër sëriñ Mamadou Awa Balla mi nga xam ne sëriñ Moustapha moo ko jëmmal dañu xam ne liggéey bi ñëpp ci nekk kenn koo xam ne woo nañ la rek ci la nga xam ne jàpp nañ ne mën nga ko na nga daal di fëtt ko te dugg ci loolu te xam ne liggéey bi du liggéeyu kenn du liggéeyu ñaar du liggéeyu ñett liggéeyu ñëpp ndax bu ñu nee Daaru Muxti rek Daaru Muxti la bu ñu nee borom daaru rek la te lépp loo xam ne dellu na ci borom Daaru Muxti wala mu dellu ci njabootu borom Daaru Muxti wala dëkku boppam bi jàpp naa ne loolu su boobaa su dee la xam ne lu ñu taaroo la wala lu ñu rafetoo la wala lu ñuy bégee la
ku ñu tudd borom Daaru Muxti ku nekk am nga cëb cër kon nag noo ngi sant bu baax te xam ne incha allah nii moom ab tàmbali la waaye dañ fas yéene waxtu wu nekk ñu communiquer di ko jottali ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal muy Serigne Moustapha ndax yow Serigne bi moo ne ci dégg nañ li mu wax ci yow te wax nañu ko ci biir kon nag jokkaloo gi moom incha allah tey Serigne Moustapha say jox na la ci ndigal kon nañ xam ne liggéey bi rajo bi rek boolewu la ci Serigne Baye Ndiaye Thiel rek boolewu la ci waaye dafa am leneen loo xam ne da caa dolli ko te mooy nekk ci barab ña nga war a jëflanteel ña nga xam ne ñooy sa kilifa itam nga fexe ba am ci ñoom kóoluteef dafa am solo. ma jeexale ko ci lii rek Serigne Abdou Khoudoss dafa daan wax ne boo dikkee di ko wax leen danaa la demal rek bul gestu la ca des moom mooy ki la wóolu moom noppalu na yow mi ñu wóolu nag yaay sonn coono boobu nag fasuñu ko yéene daw te duñ ko bañ te duñ ci bañ dara fas nañ ko yéene sottal wut ci ngërëmul Serigne Bassirou mi nga xam ne tey si tey moo nu ko teg suñuy wagg te ngërëmul Serigne Touba lañ ci wut ak borom Daaru Muxti ak ëllëg bu nu daje ak suñu borom nu xam ne wa man yuhasim hurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi kon kàddu yooyu moom ngeen dégg mu jóge Serigne Bassirou moom Serigne Abdou Khoudoss Mbacké porte-parole njabootu borom daaru fii ci këram alxames ñaar fan ak benn ci weeru samedi muy déclaration bu njëkk bi mu def moom itam gannaaw bi nga xamee ne jox nañ ko li nga xam ne mooy porte-parole njabootu borom daaru mu te ñuy ñaan mu yàgg fi loolu te wér kon di sant ñëpp di gërëm ñëpp seen mbokkum taalibe bi sama bi soppeeb Serigne Amsatou Mbacké wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.